waaye fan mi lan moo ko dal yow ku la totti rek nga bëgg wala ku la xeex ak yow ku la song ci rek nga ak pardon baal ma de maa ngi rek. ça va ça va bien yaa ngi bien. ça va daa ko ma ko tegoon. waaw maa ngi jégalu. daa koy seet. non liggéey laa doon wut. liggéey. waaw. yow mii ban façon liggéey. non na doon liggéey bu baax rek. exil dootoo ko defati man mii maa la jël exil. bon exil bul inquiété wu ne t'en fais pas pour ça jël naa la. exil. tooga. yaa ngi bien. maa ngi fi. ça va. ça va bien. bien merci. enseignement kër. ñu ngi fa. ça va. mais liggéey nga doon. waaw. liggéeyu jàng. ah dañuy ay xale bañ a toog rek bëgg dimbali suñu bopp ak suñu waajur. wax bi gën a neex ba di la ko wax mooy lan embauché naa la. man mii maa la jël lu ma ci góobee gar ko. dëggal souris bi yow sa souris dafa neex. xam nga lu ma lay def loo. accueillir man boroomi nit laa yàlla dogal loolu ñëpp ma bëgg damay ami gan ma bëgg nag su may am ay gan nga di ma accueillir samay gan ubbi leen bunt bi teg leen ñu toog nga waxtaan ak ñoom reetaan indi leen boisson ñu naan kese. loolu kese la. loolu donc xanaa neex na jeex na xaaral ma xool kan allo tonton Tafa ah yow xam yow mos a numéro yow xam nga ni koo woo mu jël la dëgg la ah yaa ngi ci yoon bi di ñëw ah fukki junni nga man nga ko dugalal xaas bi fukki junni tonton Tafa loolu bari na di naa la teral ba nga te dara du yëngu xam naa fi nga ko dugal maa ngi koy jëli léegi merci beaucoup tonton Tafa kontaan naa de ah boo ñëwee sa xol sedd boo ñëwee lépp neex d'accord tout à l'heure kii tonton Tafa moom de daa xër ndeysaan wuy ma bisu bul tëju nii di naju bul tëju fireekul tasum réew kër gi mooy no stress tout le monde xàppi d'accord maa ngi jënd ñëw xaas bi laay jëli naa am lu ma la jëndaale xanaa neex jeex na kër gi sa kër la firi dégg waaw fàttali ma tur bi Bijou la. yow sa tur bi bu ko wax góor de tout à l'heure maman Aïcha soriw ma maa ngi ñëw dégg waaw jaay dafa teel waaw nu mu demee naa si sa ça va. baax na bu jàmm sant. jaay dafa teel ani Beyoncé mooy fi ah. kuy Beyoncé. xamuloo Beyoncé mooy Maymuna. xaw ma kooku de. Daaro nag mooy fi. Daara dafa génn. ah ok mais mën naa toog te wala. waaw toogal xaar ko ok waaw baax jaay dafa teel. mu war a Rihanna gis Beyoncé. alors naka la. ça va. jaaraama mais soxna si tur bi naka la. Bijou. Bijou ah. oui mais ma yow baa kenn bijou gu la loolu américain di wax kiss you xam nga kiss you maanaam fi nga koy teg waa gis nga xel waaye gisoo loolu yow uy ma man maa tudd Jay-Z aka Hush. pardon. Hush. mais uy ma man instant yii dama la nëbba dama la jooy yow waaye gis nga xoolal lii may rey sa retaan bi comme ndox mën naa ci bu loxtaan gisoo loolu yow mais man mais xool est-ce que xam nga man maay bomb ci koñ bi. non man la ñëpp di coow man maay Jay-Z. maa koy non yow man maa koy gisoo Adidas yi ma soxla. gis naa ko kay. xoolal non mënoo sax comprendre yow. bii mais man dama bëgg maa ngi ñu dund lu rafet teg ko ci yoon. waaw dama lay wax lépp li fi ne. maa ngi yow. mais man jox ma sa nëbb parce que yow man ma kóol la. d'accord ñu génn dox benn mission bu ndaw ah. d'accord waaw yaa ma gën a xam. ok baax waaw waaw baax na mais xoolal mais joxoo ma foo numéro yow. non non sama numéro wala kóol baax. d'accord ñoo far waxal waaye dëppal na. xel ba ci kanam ah. aleykum salaam. sant yàlla bu baax. alhamdulilah.
ñoo ngi sant bu baax. waaw kay. alhamdulilah. daam ko doon seet ci kër gi. ah évidemment oui. xanaa kii la mère bi maman Aïcha. nga ne. ma ne mère bi ma ubbi laa moom ngay seet wala. mère bi. waaw. non juum nga de. te moom ne bu dee muy mun a moom daa tukki te ñëwagul léegi. booy man ki ma entré mi ngi ci biir. waaw. tonton Bijou ak nii. Bijou. ça va na nga def. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. ça va bien. foo jóg. foo jóg jóg même na nekk fi jóg ba fan yi dégg tey foo de ma ne ko ak a xuusee moom de day ñëw rek. mooy ñu woote rek ñoo ko woon na. d'accord tonton yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant. xanaa Kaolack nga xëyee tey. non Tamba laa jógee. Tamba. waaw. ah kon sonn Tamba nga laa jógee. kon sonn nga. sonn naa mais bi ma gisee Bijou coono gi yëpp a wàcc. loolu laa sentir ma indi la ku noppal sa yaram sa coono jeex na xanaa xool nga xale bi. ah xam naa ci leen de. li nga ma ci waxoon lépp. gis lu ko raw sax laa ci gis. man rek lu ma la wax def ko. ma ne la. waaw Bijou moom. li ma jaral sax bëri na. jeex na te am na loo ci xamul de. mooy. mag laa de. waaw. waaye ba léegi mën naa bërëng bëri ko. da ngay bërëng bëri maa la wax di ko yëkkat di ko tël su ma bërëngee ba mu yàgg. waaw ma ne ko sojj rek daw ak moom. tonton na xam nga lu ma neex ci yow naan di tega. ah te naan di te sonnul boo ko yaa sonn. waaw. Bijou daal la ngi noonu dafa bari kersa nag gis nga ko ni mu noppee dafa xaw a timide maa ngi ubbi leen kooku dafa xaw a timide waaye yaa ngi moom nag yomb daro min naa. bul ma mi naa bul ma daal. ah nu mu demee may nii mun a nekk fi. non jégalu tey moom seetu moom may mu doon quoi franchement Jibou naka la yow. luy si bu oui Jibou laay jaay. foo xamee kii ba koy cat. fils ko la bokk naka la nice ah. padre chiare sinon la. lu bon. yaa ngi ko nii de. yaa ngi fa dee sinon. non fi nga génnee nooy na boy. sànq ba léegi maa ngi non bul déconné. ah ma pare naa bu ci yàgg xamal ay lijjanti nii fët fët quoi. moo ma pare bu yàgg. non bul déconné mais fi nga génnee nii fa yàlla. kontaan nga xalu waay gis nga. xasee amul waxal waaye bul wax waaye buy may doomu jàmm fan nga ko xamee ba di yàq xelam dëttu na ko nii. ah bon lépp nice. maa ngi nii rek. ko gëmul. kul nii. mais padre yow tàng de. mooy ma ay tànk. tàngee sa yoon nekku ci la. mais da nga tàng yow. waaw. mais fils kii mu demee nii. ni mu demee boo liggéeyul xam nga ko yow yaa war a toog dangaa ëppal laa la wax dangaa ëppal doo fekk ay nit ñuy waxtaan xës yow laa waxatul maa ngi nii rek. oui fils sinon nice ah. ça va. yow da nga fekk ay nit ñuy waxtaan nga leen di perturbé di jaxase nii xës xës bi lu ko dal ah fils seen gàngoo bi neex na mais yokk la. ayca. ah oui foo yox jëm xanaa yow yaay dem kii da dem xësee yow laay waxal bàyyi doomu ja Bijou toog mais xoolal nag moom may jàmm tey rek dañuy xam yow doo dem bëggoo koy dem fils takk jóg. kii takkul jóg déglu ma laa la wax Kii ñaan baaxul de. wuy ma nan waxtaan Bijou bu ma teg gàcce man maa la fi indi man maa la engagé ah yow accueillir nga ma waxoon. accueillir kese waxuma la ko de kii kilifa la accueillir waxtaan ak moom ngeen dalalante ci biir dalal boobu ci la lay takkee kii jëkkër jabar la bëgg da lay takk mais daal wuy ma jégalu noonu demuloo may ñu dem. dimbali ma jox la waay xës bàyyi jàmm oui. Bijou Daara bàyyi rek ma dem kii sànq ba léegi Ah oui. yow xës kii foofu rien la kii yorul dara yow Bijou xam naa dama dem ba beneen Bijou bul dem teg maa déglu man maa la fi indi toogal nga waxtaan ak paa bi xaas la ñuy jox bu ma yàqal waaw yow tamit nag baara. yow Bijou mi lu muy def nii Bijou indi saal beeg daal di mën a jënd doo dee xës yow barki yàlla xës bi kii duma ko wax dara sax xoolal tonton xam nga yii la ñuy def di yàqalaate matuñu mbuus di yàq mbuus kii vaurien la bu bon rappeur la buy ñëw fii ñu koy dimbali gis nga xam naa fekk na fi xale bi rek jigéen ñi dañuy taaru ba pare duñu xam seen bopp détourné ko nii ba yóbbu ko nii xam na laa bëgg. xaalis bi ma la yónnee woon nga delloo ma sama xaalis. ban xaalis fukki junni yi ma joxoon tey suba waaw tonton yow yaa ma ko yónnoon pour ñu préparer ci desit bi laa naroon a gala yaabe moo li ci des moom laa ko jënde robbam bi mu sol ni ak dàll yeeg lii pour mu toog sarme la nga bëgg daaru comprendre nga sarme la li taxoon ma jox la xaalis bi gisuma ci lenn delloo ma sama xaalis laa bëgg. billaay yoruma dërëm xanaa nga jaay ma jëndee ma fukki dërëm li suukar baraade maa ngi nii gën a toog ñëpp gis nga kër gi nii ki fi nekkoon dañ fee bàyyi am ñu sa luñ lekk billaay man dama doon wax soo amee loonu may nga dimbali ma may ma ko
wuyu ma. na leen xiif rey. maanaam. na leen xiif rey. delloo ma sama xaalis. yow kon tonton comprendre maa ngi nii xool saagu des nga nu maamu saag yaa rien du tout poset bii nga gis nii ay maquillage a ci nekk yoruma dara maa ngi nii. yoruma dara tonton taxul ma expliqué rek tonton wuy ma saag bi tonton saag bi dama ko lee fayeeku ma.